tey nag ñu indi leen mbir mu am njëriñ mbir mu am solo mbir moo xam ne mën a dox ci wàllum ubbeeku waaye nag yamu ci dafay dox si leeral ay mbir ba mu leer naññi muy wàllum yëkkateeku wàllum wërsëg bu baax a baax ak it nit koo xam ne yaram bi dafa dem ba tilim ci cat xam ne moom li waa ji naan jaratul def waaw ndaxte dem na ba moom yaramam yàqu na toll na fenn foo xam ne ci yaram bu yàqu mënatoo ko dig mu jot ca mënatoo koo sant ba am ca mënatoo ci bëgg ci moom dara ba yàlla sottal ko kon nag secret bi jar na jëfandikoo ndaxte nag lii may joxe jar na bàyyi sa yitt yëpp déglu ko vidéo bi yàggul te boo ko teewlu di nga gis njariñ yoo xam ne da nga ne ëppoon na romb da nga ne it ëppoon na it bañ a teewlu te it lu yomb a jëfandikoo la te yaa ngi koy jëfandikoo ci ay doj secret bi li ci gën a neex mooy cat bu la jàppoon ba nga juddoo ba ni nga doy day dañ ba set wecc liggéey bu la jàppoon ba sonal la xam ne cat a ko waral dafay dañ ba set wecc ndax moom dañ naan day dindi cat kese mais ñi ko sangoo ñëpp liñ lay wax dangay xam ne li nekkoon seen yaram yëpp a dañ ndax yemul ci dindi cat kese wala liggéey kese waaye dafay dindi mbooleem loo xam ne fekkoon na ko ci yaramu doomu aadama bi daf koy dindi ba mu set wecc balaa ñoo àgg ci loolu nag ñu jox leen ci nomba yi seeni njariñ lu mel ni juwale bi muy nomba gi nga xam ni moom mooy dindi rab liggéey bu bon ngelaw seytaane liggéey boo xam ne dañ la koo def mu yàgg ci yow ay at nomba gi képp ku ko takk da nga seede yàlla ku ko takk da nga mucc ci cat da nga mucc ci liggéey bu bon da nga mucc it ci seytaane te bu yàlla dogalee li gën ki nga xam ne tey moo koy jëfandikoo yàlla dana ko muccal ci mbooleem liggéey boo xam ne waaye mosoon na ko koo def dana dañ ba set wecc beneen bi ci topp muy tëkku bi tas muy juwale muy tëkku bi tas bi muy nomba gi nga xam ne ñu ngi koy joxe 80 000 juwale bi ñu ngi koy joxe 130 000 amul waxaale waaw nit ñi léeg-léeg dañ lay wax loolu nomba gi li ma leen di wax rek mooy ñi ko war a am léegi nañ ko ut balaa moo yokk ndax si kanam tuuti lu baree bari da nit ñi danañ ko bëgg ci man mu jafe lu mel ni tëkku bi tas bi ci yokku la jëm yokku bu metti ba nit sax du ko xalaatati laaj juwale bi kazalika kon loo doon def ak loo dencoon gaawal nga ut ko nga noppal waxuñ ko ngir bëgg a jaay ndax maa ngi sant yàlla ci côté yëpp waaw beneen bi ci topp muy garabu eau de javel bi ndax dafa am nit ñoo xam dañuy waaj banaan la ñëw ne la man de pourtant ba muy jar li bëggoon naa ko mais damaa dem ba muy jar dégg nga bagage yi bañ xëyee ba tey ba bañ ci nekkee ba tey mu day xëy di gën a yokk kon nag da ngeen koy fexe yi ut ca ba muy teel balaa yokk di leen ca fekk ngeen di gis li seeni moroom yi di gis nombre bii di Abdourahmane ibnu Awf ñu ngi koy doon joxe 140 000 léegi 150 000 lañ koy joxe daa yokku 10 000 francs moom mooy liggéey bi te daf caa yokk mënuñ ci dara dégg nga bagage yi lu ci war a yokk day yokk loolu kenn mënu ci dara ñun mënuñ ci dara ñu ngi koy joxe 150 000 moom mooy ubbi buntu wërsëg yépp fa la ubbeeku yem mooy ndey di ubbeeku wax ku bëgg gën su alal di la dikkal nga yor ay trésor di am saa su nekk lay leen wa naxarat wut ko nga noppalu beneen bi ci topp nag muy li nga xam ne mooy wàllum eau de javel bi muy garab bu bari njariñ muy dindi cat rab liggéey bu bon ngelaw seytaane mbir yu yàqu nit ku dellu ginnaaw ba dara mënatul dox bu ko sangoo ay mbiram ubbeeku wax ba mu ne lii est-ce que lu moom mooy garabu eau de javel bi ni mu mel ci ubbeeku lu mel ni moom amul moom ñu ngi ko joxe 75 000 bayre njaay ñu ngi koy joxe 75 000 loo xam ne njaay mi day neex nit ñi dañuy ñëw bu leen neexee ak bu leen naqari ku waxaale jënd ba noppi ñuy bëbb moom ñu ngi koy joxe 75 000 garab bi nag foo mën a nekk mën nañ la ko livrer parce que du tout le temps laay am temps bu recevoir nit dégg nga waaw nit day bëgg a ñëw nangam ak nangam nga ne ko toogal ñu la indi yónnee la sa garab nit ki war a ñëw day ñëw dégg nga ndax ñi fi war a ñëw kooku saa bu ñu xëyee ñu ngi ñëw li ma doon wax rek gone ma ne ko li am solo mooy xam-xam waaye du fiñ la fekk wala niñ la fekkee looloo li am solo xam-xam ndax ñi ma doon ànd ak 2019 di leen ñaanal ndax sama lasaar bi boo koy commencé si waañ laa ko commencé si waañ fi ma doon fanaan waañ la mosuma cee tëdd tàlli samay tànk nii ngay tëddee amul tàlli say tànk ñetti nit buñ ci duggee mu fekk léeg-léeg nit ñëwaan daan xool nii sama kër gi di xool sama kër foofu maa ngi nekk sama kër yaay di xool mbaar yi kii yeeg nangam ak nangam di xool waaye damay reer rek ndaxte loolu di lu am solo te dem naa ci ay góor ñu mag ñoo xam ne daanaka macha allah jëlee naa ci ñoom dara fa nga leen fekk moo gën a doye di fa ma nekkoon waañ boobee
ma nekkoon xam ne kër googu li mu rëy rëy 2 chambres moo mën a nekk ci suuf te danga koy xaj-xajal dégg nga génnee escalier ak yooyu kër ga fees na ndax demi parcelle la tey bu jamono di dox ba nga dëkk sa kër doon 150 mètres carrés nga dëkk nit ki tey ko xam naa fa la recevoir waroon gën a yombee fa la recevoir war a gën a neexee mais nit ñi moom dafa am noo xam ne dañuy xam ne man carrément dama di nit koo xam ne nekkal nit ci kurus wala teel ko li nga xam ne moom mooy kurus tey sama liggéey ñi ci ëpp nekkuñ Sénégal loolu na ko nit ñi xam kon nit ki bu ñëwee ñaar wala ñetti nit ngeen bëgg a nekk di xëccoo kii mooy njëkk a dugg kii yooyu man doxuma ci yooyu da ngeen di def ndànk ma jël sama temps liggéey wala may wax ak nit ci biir nga ne diw dafa yàgg loolu nañ ko baal dégg nga waaw fii kenn du fi yàgg ndax ku fi sa soxla pare nga jeexal nga dem waaye nag léeg-léeg lenn day am yow da ngay ñëw ñëwul jox lu fukki seet consultation non man bëgguma seet consultation laa bëgg dégg nga pour garabu cat bi ñu lay mayaale ci kër gi nga am ko loolu nañ koy sóor ndax seet bu fekkee da ngay seet ci feebar 5000 francs bu fekkee da ngay seet ci sëy booy dugg 5000 francs bu fekkee da ngay seet ci tukki booy def 5000 francs bu fekkee da ngay seet ci mbir moo xam ne da nga ko bëgg a taxawal muy liggéey 5000 francs mais boo bëggee yow tey bëgg a seet ci tukki ba nga ne rawaanu tukki bi nga bëgg a xam parce que ñu bëri dañuy def erreur saraxal dëkk déedéet loolu erreur la bul saraxal dëkk saraxal rawaan ba nga xam moo dox sa digganteeg dëkk ba mooy sa turu yaay ak turu dëkk ba nga jëm nga saraxal diggante boobu rawaan bi boobu seet bi 20000 francs la waaw ndax boobu tey ki nga xam daf ko respecté lii problème bi mooy boo xefee yéen ñaan dootul dox seen diggante mën na laa digal nag ay ndabu sangam mais à part ça boo xefee yow sëriñ bi koy ñaanal doo ko ñaanal parce que daf koy respecté di ko génne day amit même ci sëy bu nit ki moom ak partenaire am mu génnee sarax bi nga xam mooy rawaan bu ci juddu rawaan dafa mel ni xarit rek dafa mel ni yi moo leen di connecté dafa mel ni conducteur léegi conducteur bi soo dindee fàttar ndik ya nga xam ne mooy tax mu paan la nga tax mooy tax yéen ñaan seen xol di man am na ci koo xam jën rek mooy sarax moom macha allah laf cat kon li am solo mooy ngeen xamee liggéey yi noonu parce que saraxu rawaan ni ligne de vie ku nga xam ne dañ ko dafa bëgg seet 20000 francs la seetu rawaan 20000 francs la yamut ak dara te moom it dafa nar a yokk parce que dafa jël temps dafa nar a yokk te si 59000 la nar a jël ñi ko mën a am nañ ko am léegi te li ma gis mu ngi jëm ci 150000 mooy seetu rawaan bi parce que da ngay dem yow ba xam sa saraxu xarit nag moom mooy tax yow tey sa rawaan bi mën ak connecté ak sa jinne dégg nga loolee moom ngay génneel sarax léegi yow boo génnee rawaan bi sarax da ngay mën a génnee saraxu xarit mooy waral nga tëdd sëñ Aliou waxu la kenn waxu la nga tëdd génte sàngam woo sëñ bi man de damaa génte daal firi génte 5000 francs la mu sa doon sëñ bi damaa génte daal am ñoo xam seen génte dañuy wax rek nga ne ah yaa dellu nga kay ngay àggali yónnee 5000 mu yónnee 5000 rek nga yónnee ko firi génte mu ne fii nga ne ma sarax sàngam ndax gént gi dafa firi boppam sarax ba rek nga xamul nga jël thème bi tey firi gént ku koy firi ci comme ñëpp rek comme nit ne la tey damaa gént ndox mu bari nga ne ko xéewal yaa ngi def erreur damaa gént jaan di ma daax ji yaa ngi def erreur nga ne nooy seet yooyu yaa ngi def erreur jaan am na fu muy toll rawaanu famille lay wax boo xam ne ma ngi jokkoo ak nit ki dégg nga yooyu yëpp tombal la nga xam ne mooy thème bi nga jël ko nga ne ko nangam nga xool askal bi nga xam ne mooy wax tey muy Jibril nga xool moom lan moo tax moom gént gi mu gis ak bés bi mu ko gént mu wax la nga génnee askal bi ban ndax askal bu nekk am na nag lu mu nujum bu koy doxal muy biddéew muy horoscope yi yéen ngeen gën a xam moo nga xam ne moo koy doxal léegi boo xoolee biddéew boobu ak bés bi mu ko gént nga jël leen ñoom ñaar nga rotal leen boo leen rotalee da ngay jot fili bi nga wax ko sarax bi bu ko génnee day mel ni bal ndax da ngay gis ko xam day gént xéewal te mënu ci a jot fekk dara bolekewu ko la nga xam ne mooy saraxu gént bee ko bolok kon secret bi ma leen di ñëwal mooy baatu macha allah joxe woon naa ko joxeeti ko yomb naa jëfandikoo ñi nekk Europe bu leen yombul dañuy ut xobu limon bu fekkee ñi nekk Sénégal buñ ko mënee dañ koy def ci xeeru dënn doju dënn yi nag dañuy ut yu bokkul dañuy ut doju dënn 11 doju dënn la ñuy ut doj bu nekk ñu bind ci baatu macha allah ñetti yoon moom lañ koy bindee doj bu nekk baatu macha allah ñetti yoon ñu jël loolu boo xoolee 33 daanaka la lay jox boo jëlee loolu nga baxal ko ba mbax nga daal di koy jël def ko xàmb di ko da nga koy tàngal ba mu tàng doj nga def ko ci nga jël benn soo sotti ci ndox ba muy waaj a fees soo bu mag na ngay jël nga sotti ci doj bàyyi ko foofu nga xool dee ci sangu sag bëccëg nga xool say mbir kay dana décanté wu ba nga nii lii lu mën a doon secret bi lii kese la dafa yomb a jëfandikoo te ku ko jëfandikoo di nga ci gis résultat yu la yëm ci wàllu góor ak yokkute
di ko tey loolu lañ yàlla leen ci indiloon wàllu mu doon ñaan mbir mu ak am pajum njëriñ cosaan bu am solo lu ci mel ni jërëjëf hémorroïde Mour asthme nga ànd ak néew moos kattan yàlla na yàlla hépatite baax A B ba C cancer diabète ndoxum siti insuffisance rénale olof daan ko xeeru roño xol buy metti ak yeneen ak yeneen ñu ne waaw Serigne Aliou ñaa xam-xam bi lée fan mooy adresse am xanaa golf cité Aliou Sow ñu ne lan mooy numéro téléphone am 78 287 25 44 wala 77 853 67 95